bokku ñu Ousmane Bahum wala ñu ñaan bobu nga xamne mom lañu yéttali jël ko ci yëndu sallam nit ñi diko ñaan gannaaw ba mu jappé ba nopi bi subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk mune ndax munees na ko jëfëliko ci benen bërepp bu dul bërepp bi alhamdulillah loolu ñu laaj day laaj bu am solo la ndax bëpp zikr wala istighfar wala ak ñaan go xamne dañ ko wutal bërepp wala ñu wutal ko lin wala ñu wutal ko waxtu ngir mu jariñ la ko taxa jog dañ koy tënk ci loolé ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam tënk ñaan googu nak mu tuddu subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk dafa siiwé ni moy kafaratul majlis ndax nako yonentu bi alayhi salatu wassalam jangale ci hadithu abi hurayra moy ko tok ci place bo xamne ay tiaxanam bari nako ba muy jop mu wax ñaan googu dess nako jéggal lepp lo xamne yénnon ni ci awla bi ñam ci xéetu ñoomte lo xamne da dox digënté nak borom loolu la siiwé waye nak ñaan gi bo topé hadith yi nga xamne yépp ñëw na ci da ngay gis ne am na juróomi borom yoo xamne yoonal nañ ñu wax ko fa borom yooyu bokk na ci mooy saa boo jeexale jataay boo xam ne jataay vitre la jataay vitre nag mën naa dugg ci jataayu xam-xam boo xam ne dangaa toog ci jataay ñu koy jàng xam-xam wala nga toog ci jataay boo xam ne yow yaa fa toogoon di def say hectare muy vitre suba ak ngoom ba jeexal soo jeexale bay jóg nga wax vitre boobu yi maanaam mooy safaanu li ma doon wax léegi jota hadithu abi hurayra bi weesu léegi ma tudd ko jataay ba day nekk jataay boo xam ne jataay mbóorant la caaxaan ak wax yu sew ak yu yoo xam ne day jaxaso lu rekk nekk ci biir kooku bokkutul jataay boo xam ne kii dafa toog jataayu tudd yàlla ak jaamu yàlla boobu buy jeex mën nañ ko faa wax. Ñaareel ba mooy boo maanaam bii ma wax nii nga xam ne mooy jataay zikr ñëw na ci hadith boo xam ne Jubayr ibn Mut'im radiyallahu ta'ala anhu moo ko solo jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk hadith bu wér. Ñaareel ba kon mooy boobu yi ma wax ci hadithu abi hurayra mooy su fekkee ne bari na jataay bi bari na ay caaxaan su noppee wax loolu ngir ñu yeggal ci bakkaaram. Ñetteel ba mooy bi mbokk mi laaj muy si jàppee ba noppi kooku hadithu abi saïd al khudri moo fa ñëw moomit hadith bu wér la comme hadithu abi hurayra bi weer. Ñeenteel ba mooy aqiba sala maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan ne mu jullee ba àggal wala mu tut yàlla wala dara lu mel noonu ba àggal Aïcha dégg ko radiallahu taala anha mu wax loolu yi mu laaj ko ko mu ne ko lii kat dafa toon ñaan goo xam ne bu dikkee ci gannaaw ak jaamu yàlla goo xam ne da nga koo def bu ñëwee da koy kaste maanaam du yàqu jaamu yàlla ga du yàqu. Kon daal ak ñaan la koo xam ne dana tee jaamu yàlla ñu nga defoon yàqu waaye dana far njuumte yi nga xam ne defoon nga ko itam ci say wax su fekkee da ngaa toogoon ci jataay. Juróomeel ba mooy soo jàngee alquran ba noppi moomit hadis la boo xam ne ci Aïcha radiallahu taala anha la jóge. Kon daal juróomi béréb a ngoog muy bérébu tudd yàlla ak béréb boo xam ne caaxaan dafaa am ak soo jàppee ba noppi ak soo jullee ba noppi ak soo jàngee alquran ba noppi juróomi bërëb yi yépp des na ci wax ñaan googu yi wallahu taala aalam.